Sadex yaa ngi laaj nga xam ne ki nga xam ne dafa miin julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci làmmiñam ba léeg-léeg fu mu jàngee Faatiha bu jeexee day teg salaatu ala nabi loolu moom mi daf may dal waaye boo ko defee ci biir julli ndax da nga ko si wala doo ko si jootal yu mel noonu bu ñu sukkandikoo ci mazhab Maalik seeni xawaay mooy doo ko si jootal ndax ñoom dañuy wax ne al Muntaqa bi Imaamul Baaji day wax ne comme fuqahaa li jàng ne ku doon julli Yonent bi wala da nga koy wuyu léegi dañuy wax nag as-salaatu ala nabi min al azkar allati la tunaafi salaa daa am tudd yàlla yoo xam ne dàquwante wut ak julli moo tax boo jumee doolu ko ci julli du ci àq dara insha allahu taala waaw mi ngi mel ne comme tey ku doon kii rek ku doon julli dugal aaya fu mu duggut ci jullikaay yi yu mel noonu léegi nag bu dee fii xëy na nas bi comme ni mu dikkee nii day jég maam téere Maliki yi waaye boo sukkandikoo seeni xawaax li ñuy wax ne salaatu ala nabi takunu mashruha fi salaa léeg-léeg mu doon lu ñu yoonal ci biir julli gi te mooy boo déggee ñu tudd turu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam man ngaa julli ci moom soog a jàll waaye nag bu doon julli gu gudd ba mu doon it ak biral ndax loolu liñ ciy tegtal rek mooy day wane kon ne ñoom dikrun mashruhun fi salaa la maanaam lu ñu yoonal la ci biir julli ñoom dañ koy sopp ci mazhab Maalik wala boog daggan na kon loolu moo lay wan ne it bokku ci yàqu julli bu nit juumoon def ci dara rawat na comme ni allahumma salli ala sayyidina Muhammad di saxal di si war gi soo konte ñàng jàpp nañu du dolli bi wala si biir ba'da salaam waaye ci anam diggante si jot nag ba'da salaam qabla salaam ci mazhab Maalik saa yoo xam ne loo amee loo xam dafa jamtoolu ñu war ko si jotal baxda def nga du yàq dara waaw ndax ginnaaw julli lay doon qabla salaam mooy loo xam ne moom saa yoo ko si jotalee ci luñ ko wut si jotal julli gi day yàqu waaye nga si yor ba'da salaam ci yoo xam ne yu war a si yor ba'da salaam julli gi du yàqu ndax ba'da salaam lay doon loolu moo waral bu dee masala boo xam ne dafa am ak jiwee ci yan yi mën nga si yor ba'da salaam du yàq dara julli gi insha Allah taala wallahu taala ahlam bis-sawaab